tax nit bu baax la. nit bu baax la macha allah nit bu baax la. leen daal mën naa ko wax. Mami Samb ak Nabou Cor. le Joola. am na kilifa yoo xam ne ñu ngi ñuy seetaan di ñu dégg ñoo la gën a xam ne am na lu ñu waroon def defuñu ko ay nit yu nekk ci bateau di fëgg di yuuxu di woote téléphone. nga xam nga loolu gën a garaaw di woote téléphone naan ñu ngi ci bateau bi di woote ba mënatuñu woote. rescapé yi bu ñu lay nettali. je vois des commentaires qui me donnent la chair de poule. di fëgg. non. xam nga nit kuy nekk ci kokk bato bi dëpp yow nga xam ne da ngaa dëpp mais yaa ngi ci ndox mi kii comment il s'appelle BATEAU ak kii. ak Abdou Fall ak Ngaala ak ña ca des. nga ne ci ndox mi bato bi dëpp nga xam ne bato bi dëpp na ñenn ñi xamuñu lu xew dégg nañ rek ay yuuxu ñii di fëgg di dóor di fëgg di dóor ba kenn déggatul dara pendant ce temps kilifa yi yéen a ngi lekk. yéen a ngi naan yéen a ngi ndikki vous êtes tranquille vous partez au bureau tranquillement qu'est-ce qui s'est passé comment ça s'est passé ay criminels de vrais criminels sol costume sol simis takk cravate mais bi gën a garaaw nag mooy doon criminel te yëgoo ko jàpp ni voilà yaa ngi julli yaa ngi dem yaa ngi ñëw fekk yow da nga contribuer ci faat ay doomi aadama 23h 23h30 23h50 minuit 1h du matin am na ci ay autorités yoo xam ne dañ leen ko wax nu ne bon il faut attendre demain man dinaa pare vous vous rendez compte le sens de responsabilité bi nga xam ni moo tax il faut que ñuy gëstu ci nit yi quoi nit yi ñooy ñam la personnalité nit bi ñu xam ne kii bala ñuy naan mooy sunu député mooy sunu ministre mooy sunu président ñu xam kan la ab président waruta ñàkk yëwan nay bi Youssou Ndour woyoon billaay président bu nay rek dëkk ba sa denn président day tàlli ministre day tàlli député day tàlli autorité day tàlli autorité du nay parce que kii ñëw ci yow amul yaakaar yaa fa sës la même bu dee 25 francs Mami Samb juróomi dërëm faj na dara jënd na tàngal mant wallaay dëgg la nga ne sëñ bi man de waaw yow de xaaral loolu la noo wax empathie compassion yërmande yombul nag léegi-léeg nit intercepté la wala 10 la soxla nga fekk Mami Samb Mami comptam vérifié na mais dafa am blocage mënagul génne xaalis nga ñëw mu ne la waaw may ma tuuti ma xool bagage yi jàpp ko mu fàtte day yëpp mais du tere moom mu ngi lay jox yaakaar mais sunu kilifa yi comment vous pouvez comprendre 2002 ñu jógee coupe d'Afrique dem finale dem coupe du monde bu mag quart de finale nekk ci euphorie dëkk bi neex ñuy dawal di dem ba dugg nawet ñu naan bato bi dawagul Sénégalais yu bëri yu doon dem Casamance yàkkamti bato bi pare ñu bëri ñu yàkkamti woon bato bi pare ndeysaan des nañ ci bato bi li moo tax li ñu naan nit léeg-léeg nga yàkkamti loo xam ne xamoo sa waay lu mu doon bu dëgëree baal mais nag nit xamul mais kilifa yi yore autorité bi maa ngi masawu bokki capitaine Issa Diarra bi doon dawal bato bi ak am di jàmm yi ak ñi nga xam ni voilà mais taxawaay bi ci jamono boobu moo doon réagir à la seconde 23h et poussière bato bi dafa am problème mais ñenn ñi yenn ki autorité dañ leen di woo du ñu jël seen téléphone donc imaginez 23h ba le lendemain secours yi le lendemain et le lendemain l'après-midi mais pendant ce temps les gens sont sous les eaux. Et vous êtes là téléphoné qui protocole administration autorisation on parle de vie et de mort mbirab dund ak dee amul autorisation amul laajte sauver la nun nag loolu daf noo manqué
hôpital ak tubaab bi bu la dara dalee sax bu la dalee boo leen jubee ñu daw ubbi bunt yi gàttandu la. dugal la lijjanti la ba mu leer na liñ sauvé nañ la. ñu génn naan kan la àndal wala ana ay papier. wallaay. fii Sénégal da ngay ñëw ca porte ba ñu waa ji yor porte bi. ñu ne ko kii dafa nekk ci oto bi kii dafa sonn mu ngi. diggante vigile ba ca bopp ba agent de sécurité moo taxaw naan lan la mais fan ngeen jëm ban côté la est-ce que mais sarab. ak debal kees. tey waxal lu neex. mais yii nag genre affaire yii nag. tey waxal lu neex. mais yii nag genre affaire yii nag mooy indi nit daggal ñu naan lu tax mooy daggal waaw ñi nekk ci dëkk bi di saaga parce que acte yi ñoo posé la le bateau le Joola du lenn lu dul l'impertinence de personnes irresponsables parce que ñooñu ñun man mënuma leen respecter question de vie et de mort. non ñu wax la ko guddi gi nga ne non man tëdd naa man rus naa sax wax ñooñu ñan la te am na ñu ci xam ñu ne fii si dëkk bi di lijjanti ñenn ñaa ngi ànd ak président Macky Sall ne dégg na ni wayal soo mu way parce que ne dégg na ni wayal soo mu way parce que xam nga irresponsabilité dafa grave. Mami Samb na bu koor kilifa dafa jaboote malheureusement ça fait partie de l'aspect sombre de la chose. Nous avons vécu un mal terrible avec le Joola. Quand je pense à feu Idrissa Diallo ñàkk yàlla na ko yàlla yërëm jàmbaar a ngi noonu. le maire de Dalifort. jàmbaar a ngi noonu. quand les gens qui ont am na ñoo xam ne xam nga kan la ñu xam ne Idrissa Diallo dafa ñàkk ñetti doom bi mu décédé moom ci boppam am na ñoo xam ni parce que il le voyait tout le temps il est bien à la télé il avait tellement mal